pompe bi pompe bu baax la nañ ko defar delloo ko ci wala ñu def ci bu ko gën wala ñu def ci boo xam ne dana mën a servir dëkk bi wàcce courant bi te groupe bi ñu bàyyi ko def ko secours loolu daal ñu ngi leen ci xamal ne ñi ngi toog nag lii nag avertissement la bu fekkente ne liñ def wax baax na ñu defal ko nañ ko war a defaree daañ fi dellu siwaat sant leen gërëm leen buñ ko defut nañ ko war a defaree it daañu weesu fi jaar na ci ay daara yu bari laataa muy teerale ci Serigne Saliou Mbacké borom Xelkom moo ko jàngal alxuraan yar ko tërbiye ko nargan ko ci xasida yi ba xamul lu dul moom maamam moo bindoon ab kaamil boqe ko fii dox wutale xomaak ca Mauritanie jébbal ko ku tedd ki Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul gannaaw bi ko Serigne Saliou gërëmee joxoon na ko sax daara ci biir kërug boppam gi ci jumaa ji mu fa doon jàngale alxuraan laataa muy toxal daara ja ca daarul quddus mujj na koo def nag ca kërug boppam aliya ca sowu ba jël doomam teg fa muy Serigne Saliou Mbacké mu fay jàngale alxuraan ak xam-xam mbooloo mu bare bari di fa jànge ñu fay mokkale di fa amee xam-xam bu yaatu jàngale ak yar samp daara ju dëgër samp jàkka xanaa loolu mooy gone yi jànge ci daara ji di taree ci jàkka ji ndax ñu mën a doon ay ndawi lislaam yu am solo muy kilifa gu mag bokk ci dëkk bi ci fànn yëpp maamam mooy Serigne Abdou Dia Doyoly ñaari at a ngi nii muy wër dëkk bi fu jafe-jafe ndox nekk dana fa dem reeteet ko wax ko ca kaw ba ñu mën leen a mayum ndox ca na mu gën a gaawee xanaa di ngeen ma wax ni Serigne Moustapha Mbacké Doyoly mooy aw turam jàngale alxuraan ngir yàlla boole kook liggéeyal Serigne Touba ci dëkkam bii tabax daara tabax juma kii moo noppi ngir defar société bi looloo waral seen émission mbégteem daara ci TS TV wàcc fa di sàkku képp ku seetaan vidéo bi nga dugal sa loxo ci daaray alxuraan ji 77 646 99 42 loolu mooy numéro Serigne Moustapha Mbacké Doyoly dangaa bëgg a dugal sa loxo ci daara ji jokkool ak moom rédaction bu TS TV mooy ñaan képp ku dugal loxoom ci daara ji mu dajee ci ak ngërëmul Serigne Touba ñu seetaan vidéo bi ci daara ji maanaam fan lañ ma waajale ci wàllu daara yi mën naa cee tudd daara yu gën a siiw mooy sëñ Maxtaar Xari Si Bambuk boo ko tuddee ñëpp xam nañ jàng naa fa alxuraan jàng naa it ci njaareem kër sëñ Tafa Gueye ñu faatu barki dem yàlla ko yàlla yërëm kër sëñ maa ngi jaar naa fa bu ko defee yooyu waaye fi ma mujj daal mooy kër sëñ Saliou fa laa àggalee li ma doon def ba ma jàngee ba jàng moom ba noppi it sama baay damaa jël yëkkati ma teg ma ci loxo sëñ Saliou ma tarbiye fa liggéey fa di xëy di wàcc sëñ Saliou yar ma ci njàngum alxuraan ak njàngale ak njàngum xasida comme jàngale ba fii may wax ak yow nii njàngum xasida nangu ma ko mu gën a xam nangu ma it ku ma ko dàq xëy na nag lay kàttan gi mënatu ko waaye yéen a jàng fa loolu sëñ Saliou ko def si ñun bu ko def bi mu ko defee ci ñun ba noppi it nag li ma jàpp ne mooy li war a am suñu njaboot gi ñu am ñu jéem a def ci ñoom donte ne mënuñ ko it ñu am luñ def ci ñoom loolu moo waral biñ ñëwee ñu jàpp ne lenn képp lañ mën a def ubbi daara dañ doon xaarit nag sunu njaboot mokkal bañ téye leen teg leen ci yoonu daara mooy Baye Sall mii ma téye ko fi sosloo ko daara ji 2005 2015 ni mu ko waxee ca Daaru Xudoos booba ñetti dong ñeent lañ amoon sama ñetti doom laa jël dugal ci biir daara ja di màgg ba xajatul foofa yàlla dogal ñu toxu ñëw fii biñ fii door a ñëw it am mbaar mu ndaw mu 4 mètres lañ fi def waaye yàlla da nga xam dara tëwu ko mu dem ba daara ji xajatul ci menn mbaar mu ndaw ñu yokk ko yokk it ay bokk julit ay bokk taalibe ñooñu ci jàppale ku ñu wax Basiru Siise ñu fii ci Daaru Xudoos mbaar mi daanaka ëpp moo ko def ak beneen mbokk taalibe boo xam ne karo yi moo ko joxe ak yeneen ñoo xam ne dañ ci dugal seen loxo ba tax daara ji gis nga ko ni mel ak i dong ñëpp ci dong yi fi la ñuy fanaan fi la ñuy lekke fi la ñuy añee fi la ñuy reere loolu dana metti waaw waaye li waral du metti mooy dañ koy def ngir yàlla jëmmi sëñ bi luñ am bokkoog ñoom xam naa buñ demee ba ci jàkka ji daañu leeral koor gi donc ñii liñ fiy doxale ak ñoom ndax daanaka mën nañ ko xaw a leeralaale fii sax waaye buñ demee fañ koy defee ñu wane ne barab bi lañ koy defee. léegi ma bëgg a ñëw sëñ bi comme wax nga léegi jaar nga njaareem ci wàllu ci njàng mi gannaaw bi àggale ci sëñ Saliou foofu nag foo xam ne comme ni nga ko waxee jàngal ak tërbiya bëgg nga ñëw ci tërbiya gi ci foofu ci sëñ Saliou ak yan jamono nga fa nekkoon. waaw tërbiya gi nag maa ngi fa nekk 1982 83 84 ba 85 nekk naa ko fa
nekkin wu xaw a tarit nag te metti ndax booba yëf yi demewut noonu booba ndox sax dañoo xaw a jafe jàpp dal bañ fa nekkee it man fa laa jaar jóge fa dem Ndoka waaye Ndoka méttiwaay boo xam ne bi sëñ bi defaree kër gi dara wëru ko dañ daa rooti ay gosaas ak ay Ndoka siineeg yor lu mel ne ay nag takk ci ak bar li ñuy wax bar buñ ko takkee jël juróomi bërigo wala ñeenti bërigo teg ko ci sareet bi dem takk nag yi bar gi waaye mujj na bar googu indi ay coow ndax ne day sakk teen bi ndax da yóbbaale suuf mujj sëñ Saliou wut benn oto ñuy rooti gosaas di indi di sotti ci camion sa tam teewut nag dañ daa xëy cool di bu ruuj jotee daañu ruuj bu bay jotee daañ bay lu ñu war a def daal dañ koy def teewut njàng mi dañ koy def jàng xasida di jàng alxuraan fa lañ mottalee suñu alxuraan daanaka waaw loolu sëñ Saliou def na ko ci ñun tërbiye gi nag moom métti woon na méttiwaay boo xam ne àgg nañ ci léeg-léeg sax maanaam xéwal yi du mate noonu dañuy gobar jaasi buñ ko déggee daañ ko xam waxtu 4 heures bu jotee lu mel ni ak am mbaxal ak dëxin lañ koy wax daanaka gerte fi am ak tuuti gerte ceeb ak keccax ak xorom loolu lañ ko mën a tudde bu doon buñ jëfandikoo bu heure boobu jotatee lañ koy lekkaat léeg-léeg buñ amee café tàngal buñ ko amut it wéy noonu ci liggéey bi loolu jaar nañ foofu biñ fa jaaree ba loolu jógee dëgg ñu jóge fa it taxul ñu tàgg suñu tànk ci loolu xam naa moo ñu inspiré waaw lu jiit loolu it suñ maam sëñ Tuubaa da ko doon liggéeyloo ci alxuraan kon buñ amee lii ci alxuraan suñuy doom mokk alxuraan bay jàngale kon loolu du hasard ndax sëñ Abdou Dia dafa bindu kaamil bokk ko dox dem jógee Mbàkke Bawol ci ndigalu ay waajuram ay kilifaam jóge fi dem gànnaar fekk sëñ Tuubaa jëbbal ko kaamil bi sëñ Tuubaa téye ko di ko bindloo alxuraan téye na ko fa juróomi at jóge fa dem Ceyeen Jolof téyewaat ko fa ba mu xëy yeewi ko daal ne ko ba mu ko yeewee da ko ne yàlla gërëm na la yonent bi gërëm na la gërëm naa la alxuraan gërëm na la ñeenti gërëm yi tase na ci moom kooku nag kon bu ëpp sëtam day jàngale alxuraan ay sëtatam di ko def warta bett kenn waaw loolu mooy cosaanul daara ji judd ndax mbir bu nekkul ci yow doo ko mën a def ci nit li nekkoon ci yow di nelaw te ay kilifa def ko ci lañ bëgg a def ci suñ kilifa yi suñ doom yi ak suñ njaboot bi loolu moo waral ñu kii loolu moo waral ñu ëgsi fii waaw. ok jërëjëf sëñ bi ñu ngi lay sant bu baax a baax ni nga ko waxee léegi fii fekk nañ fi ndeysaan dongo yu bare bëri ñu di fi jàng comme ni nga ko waxee te daanaka lu ci ëpp ñoom fi dañuy fi naan xam naa noonu lu métti la comme ni nga ko wax waaye nag li mu woyofee ci yow mooy li la wóor ni liggéey sëñ Tuubaa waaye tamit sëñ ñu xam la tamit ci gannaaw njàngale bi ak kii ñu gis la tamit ay taxawaay yu am solo ci liggéey sëñ bi ci dëkk bi ci wàllu reeteet bi loolu tamit ban yëg-yëg nga am ba man di ko def. waaw loolu it lu ko waral mooy dañoo toog fii ma nekk Aliou am fi ñetti at amuñ ndox ba ma toogee xam ne ñàkk ndox gi jaaxal na ma toog sama néeg bi def benn vidéo envoyé vidéo bi adduna ñu bari seetaan ko daal may woo téléphone Touba Ca Kanam bokk nit ñi ma njëkk a woo sëñ Cheikh Mbacke moom sëñ Omar Mbacke rakk sëñ Abdou Dia woo ma téléphone boole ma ku ñuy wax Xaadim Diouf mu may ma ay camion satran ay yoon bi ma ko mayee ma xam ne loolu du solution ci laa doon jóg dafa gëstu xam ne nag mbir mi ay sabotage ak ci ak yàq ci laa jógee nag walanteeru ci lañ xamante yow mii ma jël sa numéro woo la yónnee la kii nga dugal ba ci groupe bi kon nga xam ne reeteet gi bëgg dimbale askan wi moo ñu ci dugal dañoo dab gim ñu dab nag mooy lu baax boo ci nekkee lu baax léppay da wut si la buñ nekkee ci jàng ak jàngale ak tërbiya ba jóge ca ñëw fii samp daara di jàng def ci suñu doom muy jàngale ñu dem ba dimbalewu nit tax ñu yëg ne dafa rajo nit ñi sonn nañ te amuñ ku leen xettali ñu jóg nag sol suñu daal ngir xettali leen loolu nag mooy xam ne reeteet du dañoo dab jógu nit bari wax tax di ko wax daa fekk ñu am métier am lañ doon def ba agsi fii waaye nag dañoo dem ba mënatu yow seetaan nit ñi te coono bi ñuy sonn
ndax ku yor lu toll nii di leen jàppale war ngaa mën a dimbale nit ñi ci geneen anam ci la yàlla man loo te gis nañu suñu kàddu am na lu man biñ ko defee am na lu jur loolu moo waral ñu xamante ci maag yow nga dugal ñu ci Touba Marosa yàlla dogal may dox ba jiite ko kon nag loolu sëñ bee day mel lu ma sëñ bi dencaloon la ma jóg di ko ma def ko ma war koo def ba mu ëgsee ci man def naa ko maa xamal bokk yi may seetaan may toujours may na ci àll bi di reeteet du sama métier waaye nag sama ndigal la ndigal nag lu metti da nga koy def léegi nag danaa bëgg a toog sax maa ngi la koy wax ne la koor gi dama doon du ma génn waaye day mel li may génn du ma xam lu mu doon damay toog lu àgg rek dañ mel ne day mel solo sa mbubb dem barab sàngam bu ma demee danaa fekk loo xam ne damay xam ne kii Sëñ Tuubaa ma woo waaye kenn woowu ma damay àgg fekk nit mu toog mu ne ma sëñ maa ngi doon la bëgg a woo barki dem dal na ma ci kër Sëñ Mourou Moustapha gi suñu liggéey bañ doon liggéey ba koy waaj a jëbbale ma jóg am fu may jaar ci ko Moustapha Dieng ba ma demee damaa fekk mu compose sama numéro bay waaj a ok ma taxaw ci ginnaaw mu ne ma sëñ bi yow laa doon waaj a woo ndax liggéey bi dañ war a jox sëñ Amadou Mokhtar loolu li may tekki mooy pas-pas bi ngay am ci li ngay def bu ci pas-pas amee borom liggéey bee lay jàppaleel boppam loolu moo ñu ci dugal ñi ngi ci àndal ñëpp taxawaay bii ma ci taxaw lañ ci taxaw ku mel suñu soobu ak yow mi nga xam ne ak ñeneen ñi ma war a tudd bari nañ lool boo ko reeteet pas-pas lañ ci àndal ndax reeteet moom ku ne xam ne dara amu ci boo ñëwee sama kër gi nii mu mel xam nga ni fii daara dong la daara képp la bu ma neexoon nag def li ñëpp def dem ci marché wut ay projet wut ay marché dóor nangam def samay pexe waaye yére wuñ ma ko xaw ma ko ginnaaw yére wuñ ma ko xaw ma ko nag te dund naa ba am juróom benn fukki di dund ci lii dëgmal sama bàmmeel xaw ma kañ la du ma jaral nag may soppi sama dund ngir bëgg confort ci adduna di ko fi bàyyi di dem pour moo léegi fi bàyyi lu mu doon loolu moo ma waral ma taxawal daara bi mu ñëwee fii yàlla dogal ma def fee jàkka Baye Sall bi moo fiy jiite moom laa fa teg mokkal na fi ay gone yu bari xale bii bokk na ci ñi naa fi la kii nii sëñ waa daan mi ngi dëkk fii ak ñeneen ak sëñ Mbàkke ma la wax ak sëñ Mourtala ak sëñ Jiili moom mii jiite na fi ay at ba yàlla dogal barki dem boo Njaay lañ ko jox jumaa fee ci usul kii Njaane fu ñu wax usul maab mi ngi nii rek moom moo fa nekk imam ratib kon moom it bokk na ci ñi nga xam ne sama doom la waaye sant naa ko gërëm ko ndax li ma yàlla waroon a def loo moo ma ci aw jàppale ma ci li ma sëñ Tuubaa sant ma di ko def it moo ma ci aw jàppale ma ci kon moom it sant naa ko sant naa it ay magam ndax la ma leen sant def nañ ko mooy jàng nañ alxuraan mokkal bind kaamil koo ci jox mu téere boo ko jox mu firil la ko loolu nag du sama ndam du sama kii maanaam yàlla ma ko jagleel ak sëñ Tuubaa ak sëñ Saliou mi defar ci man def ci man loo xam ne sant naa ko ndax bu ko defutoon ci man du ma ko mën a def ci kenn loolu nag xam naa am na lu mu def ci man daal te yëg naa ne def na ko ci man yëg naa ni sama njaboot wàcc na ci wu. adduna nag bu fekkoon ne yitteel na ma ni ko gars yi amee xam naa ko fi ngay jaar ba am ko maa ko gën a xam ndax kuréel gi ma jiite képp réer na réyaay boo xam ne am na doole goo xam ne mën naa coo sukkandiku ba am samay privilège waaye dara jëralu ma ko damaa xam ne Sëñ Tuubaa may liggéey loo lu jot ci man dana ko def. waaw xam naa kon sëñ dañuy dem xooli jàkka ja li def ci wax di ñu waxaale fa incha allah. wala bu fekkee amul loo ci bëgg a doole. bëggoon naa it ñi nga xam ne ñooy seetaan vidéo bii te ay julliti yàlla te mën a jàpp ci daara ñooñu jàpp ci daara bi jàppale dongo yi ndax fi mu toll bu koor gi bu jotee bu set dañuy dagg fii ñaar fukki mburu damay defar bisaab defar café wu tàndarma mburu mi dama ci def chocolat bu set daanaka danaa jël benn pot chocolat lu mat ñeent fukki dongo dañ fa la ñuy dogo buñ demee danaa woon fa ñuy lal di dogo te loolu lépp diiru weeru koor bi duñ ko jëlal benn yoon mburu mi daara ñuy wax sëñ Fallou Diop Gabon soxnaam moo koy joxe waaye yeneen yi ci des yëpp ñun ñoo koy lijjanti suñu bopp taxale ko sukkar seeg nangam ndogo yeeg yi sewaan yëpp bu ko defee loolu day aaja mbokki jullit yi xam ko dugal ci seen loxo defuñ ko nag ngir
ñàkk koo mën a def waaye nag dañoo bëgg lu baax bo mu yaatu ba ku ci mën a dugal sa loxo nii sëñ ba Cissé defee mbaar mi bu ñu demee si jàkka danaan woon jëneen jëf ñoo xam ne moom moo ko def ak keneen ku def karo yi bu ko defee ñu gën a jàpp ci daara ji jàppale sëñ daara yi ndax damay wax ne am dong bu yelwaani wut sëriñ ba yelwaan dongam daara bu yelwaani wut sëriñ ba dana yelwaan léegi nag yaakaar naa sëñ bi toog jàngale fexe ba du yelwaani mooy gën li waral ñu jógee ci daara ja ñëw ci jàkka yi dañoo bëgg a xam ne rek boo taal daara ba noppi boo amee daara ba noppi war nga am jàkka ndax fii bala ngaa jug ci jàkka ji da nga war a jaar ci daara ji ndax mooy tax bu ñu jàkka ji xam li nga wax ndax fii moom am dañ fiy tari duñ fi jàngee daara ja la ñuy jàngee noo mën a taxawal jàkka ji moo tax ñu taxawal daara yee ñoo taxawal jàkka ji bañ ko taxawalee ba léegi it nag waxtu wu ne ñu ngi fi julli waxtu wu nekk waxtu juróom yëpp mbokki taalibe bii fi nekk ci kon bi wax dëgg yàlla jàpp nañ ci xanaa di gën leen soñ ñu gën a ñëw rek yëpp yu ci nekk ay mbokki taalibe ñoo ko fi indi comme ni nga xam ne boo nit taxawalee dara lu baax boo wootee nit ñi wuy si la boo bokk na ci ñii ñu ko taxawalee nii seng yi mooy ka ma la waxoon ca daara ji suñ ko Cissé moom moo ma jox seng yi ak porte yi ak fenêtre yi moom moo joxee seng yi daara ji ba ma nekkee dafa los ba léegi loxo mus cee jóg saa su nekk bu ma ko nee daara ji rek du xaar dara da ci dugal loxo bu ko defee foofu mooy Baye Sall mais ma la waxoon ne moom mooy jiite fii lañ fi taw fii lañu naafila fi ñuy jullee dafi naafila alxuraan su ko ne yooyu yëpp jaar nañ fii weeru koor bu jot dañu naafila alxuraan waa koñ bépp gën ñu naafila Korite ak Tabaski it fii lañ koy jullee ci bayal bi Baye Sall moom mooy imam bi loolu lépp li ma ci jublu mooy wan nit ñi ne nit ki bu defee ci yow dara war koo def ci Sëñ Tuubaa bi ñuy jël ay nit di leen seexal da doon jublu tabax leen defar leen ngeen ñuy defaree loolu bu ko suñ soxla doonee ci moom def kaat ko ci ñun bu ñu ñëwaatee am nañ war nañoo mën a nag defar donc te ne mënuñ dara it ñu jéem nit ñi ne yàlla dimbale nañu xam nañ daal responsabilité bu rëy lañu yàlla yan nangu nañu responsabilité bi xam nañ ko doole ji nag bëriwul ci saayir waaye pas-pas moom mi ngi fi ak yéene ci nga xam ne kon bu waxtu jotee da ngay ànd ak gone yi ñëw julli ci bi waaw kenn du fa des gone bu ndaw gën a tuut sax yow sëñ Moussa mi sax bañ na ko dafa tàmm jàkka ci moom da ko gone bu ndaw man nee naa ne sama kër ku fi ne waxtu jot fajar dama lay yee ñu julli tisbaar takkusaan gone yi àgg nañ te buñ fi nekkul ñoom ñooy noddal seen bopp julli seen bopp gone yi ndaw yi ko boobaa ko fa mat yaay ko fa mat yaay jiite jàkka ju taxaw 24 heures sur 24 maanaam waxtu wu jot dañuy julli gone yi tàmm nañ ko tàmm baax ñoom xamal nañ ko seen bopp boo jotee dañuy jël caabi ji ubbi jàkka ji noddu ñu génn ñu ànd ñu julli loolu moom sant nañ ci fii it mooy barab fee toog fee bu ngoon jotee ni basankee moom laay lal fii lu mat 30 personnes ay gore fi la ñuy ndogoo fii dëgg la mooy fii waaw fii dañuy basan gi lañ fii lal fi la ñuy organiser ndox weeru koor ba weeru koor yu jeex gan gone bu génn dem yalwaani ndox loolu ñoo ko gàddu di leen ko defal am na yeneen gone yoo xam sax fii la ñuy ñëwaat ñoom ñu boolewaat leen ci xam ne boo xool li ñuy jox ci ay gone par ndongo par bis daal dana ab ku kaaram fii ci jàkka ji fii ndeysaan waaw bu ko defee loolu daal mooy liggéey bi. ndeysaan. waaye bëgg nit ñi xam ko ba xam ne. joxut di wër rek di wax net yi. fekk du dañoo nekk lañ war a nekk. dëgg la ba mbir mi dab ñu. reeteel wax naa la dañoo dab. loolu la dab nag. da nga koy dolli ci yan bi nga yan woon. te xam ne duñu wàcc mukk tant que ñi ngi dund. di man dara. liggéey yàlla dañ koy def liggéey Sëñ Tuubaa dañ koy def. lii daal mel na sëñ bee ñu ko yem. daara ji jàkka ji reeteet ci ndox mi. xet li askan bi. loolu defe naa jàpp ne moom la ñu fi yàlla indee. kon ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm suñu mbokk. voilà kon kàddu yu njëkk yi ni nga ko mujjee kàddu yu mujjee ni nga ko waxee rek incha allah ñu tëj jotaay bi. dañ la gërëm la. gërëm sa ndaw ko daal bi nga àndal. gërëm waa reeteet gépp. Touba Marosa gépp. waa THC bi gépp. sa liggéey rafet na. kenn mënu laa fay. sa bëgg lu baax. ndax nit it booy ànd ak moom. ay ati at. war ngaa def nii. laaj ba xam mooy kan. ñi ko gis ñi koy dégg xamuñ koy di ko gis ci terrain bi rek. nga dem ba fam dëkk nga xam ne mooy kan. dëgg la lii bokk na ci lii nga xam ne.
bokk na ci lii sabab. ñëw gi kii bi. dëgg la suñu imaam jaa ngi nii Baye Sall moo nekk nii. waaw kon baax na. waaw nañ jërëjëf. waaw di gërëm.